foga bañ fa buñi o sererale fañ na ngorro ga dem na kalum o fañin fañ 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 te wacha cha iya go ko indame ay ese sulu ni ma fe fim la den defa ngor ataxa koy de ngoya nun ni mbapat mag de den jegana le 14 fa le 15 novembre samedi fa dimanche arefit ka meke na fim la na place publique fana alle ko ya drapo dak teni mbapat na ga refka samedi fana de tekteni nak leng fa 20000 dimanche nak dik fa 20000 ya koy ayse sou le nima angoya nun ndey fatou voix d'or fa ibou sen galagne or angoya nun ay yon katen fa ayse sou le nima le 14. Likey.